Allo, assalamu alaikum Gambia. Ali Benyadi dum. Emnillah. Barikal. Didu natale kal konton aton badin Gambian kolbe. Kadiam about the insane Sri Sise again. The one and only insane Sri Sise again. Wole at nanyu somanda juno. Nata kanyim video ke. So, Ali, welcome to my channel. Ali, take a deep breath, have a seat, and get ready to receive this information. Nying is not easy, but Mbafola in Mandinka, after that Mbafola in Wolof. Pour mon mi yalla imam mandeka ngomay. So, xak si len si channel bi dina wax lu may wax si soose sama pare dana ko wax si xolof video bi du gudd torop. Sirif Cissé lay wax si boppam. Sirif Cissé rangatina buga tukkal ha dinati. Waaye yàlla du ko nangu comme ni ko yàlla lànkee woon ca yoon wale mu ko tàmbali woon rek fem ne ràngati na ci koro baay bile bugg a jafal Gambia waaye danaa ko wax si xolo sama pare. So yeah, Sirif Cissé a wantanum Sirif Cissé a laftanum ka Gambia mala in flame but alaman sonnu saay a naatale ko take kala fi ka Gambia mala hani say. But man na won jomin first. So the one and only Sirif Cissé again. Ka fam forcé. Ka fam forced into power again. Sirif Cissé. Ngayin foile from day one. Ko. Ite lenyin jump ha bring manya. Ata kela ite into power. Baro sulo taka Gambia bel nyawo nya. Ite ka nyiminke. It's not gonna make you to be a president or minister or anything. Because ite ka Gambia no lahako le soto. How is that gonna make you to become, to govern Gambia? Sirif Cissé, ite fangole ya fomole in this your first video that you did. Ko. Alice stay home. Nyi sasa is real. And then yena kota ke yafo moliko alkana stay home. Alifunti alieta end of the month alieta job habare. Alkana listen to the civil. Adomune yati na Sirif Cissé. Ite you have problem with Talib talking about him having the koro. Ntifang I talk about kabringa koro sotono. When I finish this video, I'll either record that or I'll record it tomorrow, inshallah. I want to record Kabringa Kuro Soto. After that, na kidney infection na soto from the Kuro. Nyen Kuro is real. It gives you kidney infection which is worse painful than the Kuro. Nte na kidney infection na soto. Wole ente landi lopitan 3 days, not the Kuro. Kuro man ayente batande no but amante batandi baake fo ngata la lopitan. Anyway, I just want to say the more mante test no. So I'm not 100% clear nga wali soto, but 99% nga ting nga wali soto because I have all the symptoms. Hani kabiri ay kidney infection kenyi fam. Kabiri ta labitan doctor sol ya fo nyele. Kabiri nga fo wali ko koro soto le num. I wasn't tested, but I think nga wali soto num. Ya fo nyiko ha aka wali ke aka kidney infection kele fa. Because aka ila lungs ni ila kidney will be infect, you know, ni nying whatever this is. So Nyukuro is real. Honey sign, I'm not fully recovered from the kidney infection. Honey sign, I'm having pain in my back here. I just can feel it that is not healed. Nyukuro is real. You know it. You live in England. People in Africa, no one believe Nyukuro because, you know, Ibuka fam believe. Ite you should tell them. So how are you going to tell them and then you don't, it's like you're telling them and you don't want to tell them just because you don't want Barrow. Are you okay? How are you saying that we're going to politicize this because they're politicizing it? And what is your excuse that they're politicizing it? That people went to meet them and they went on a meeting, whatever, and they're not supposed to go on a meeting. How is that the same with you telling people to go and do job, have 3 years journey and go in line number and find a bread? Let's go. Please. This nga fole all the time. I'll call fan force nya pour kata state house. Atal sambalaji. Hako albena wole sotola.
hakobu ke samba state house ake bondi jele instead ntoli ya jele mulmin be state house ya hako soto ibota je. Calm down. You only have less than 2 years now, 1 year and a half for election. What the hell is your problem? Or you don't believe you will win? Calm down. An election is coming. Al nyanta learn how to politic. Al kanyi kelo minke to each other all the time and just come be kele. Ata kela molial vote. Mulbe sila la atoli. I keep telling you this. Also alka iti nyongole ka tinda fang wolte winda kotake. Iti nyongole ka fuku. Alita 3 years jontade. Adunte I am UDP. Iti UDP nyanti bondi la jini UDP lafta winda. Billahi wallahi taala, I'm not joking. Ni iti mambo UDP. Iti nyongol, iti ni wongodol. Albaki la UDP te winda. Mulbe sila la UDP. How ibetala? Iwafola alina muli funti muli ta mufa. In this job barrage pandemic, coronavirus ye Gambia strike sign mul ka fa. Adunyalo ne Gambia healthcare is worse. Hani tubabu du jam ni ye koro soto is worse. Ka bringa one number call nun ka bringa soto iko muli one number call. Nga call from batata ima pick. No picking. 3 days nka number nyin try no answer. 1 hour nka hold on no answer for nga give up. Nga fanjara suwo kono nga recycle nga fanjara. So ni tata je borota la. You know nyinji sasa borota la. But at least maybe we'll be painkiller delay la or whatever. Nga try la breathing is so bad. You ventilator what's the name? Wofenko delay la breathe. Wali atina nunke call but and then ala ente mako ngam fankyo. But then, you know, it was like this. I was better with it, but the effect stays in, you know. So it went then in my lungs, in my kidneys, and start affecting them. I'll do a video about it, like I said. For Mulmi Yalonko, they have that kidney problem. They should know the symptoms, and so they can tell Lapitan Janin is too late. Because a lot of people, pardon me, a lot of people, koro soto, imanta Lapitan, but it all fango kalone, this is koro. And then ikasila le ka fo mole ko yamre ni ya fo mole mo be buri la itolie you know to Africa no ka buri mole nyaming you cannot buri koro is all over the place now everywhere you go supermarket work doctor even on the street it's all over the place you cannot run away from it it's only alale be save la hani ni atra yaso to ite fala because alale be save la but can't run away from koro. No. Even when you lock your door, the letter they posting, the person that hold the letter and post it on your door can have koro. And the letter already dropped on your floor. So the koro is already spreading in your house. Even if you don't touch the letter. So anyway. So I'm going to do this video to explain to us, you know, how to detect kidney infection, the symptom. Because they're very similar to malaria, but they're not. And the symptom of the koro in general is very similar to malaria, but it's not. So I'm going to try to repeat it quickly, but I'm going to focus more on the kidney infection. Because I think I did the koro video, how to recover from COVID-19. I did that already, it's here. Now left outside you type in Amijo, how I recover from COVID-19. You will see the videos there. But it's English. So, Nale Alonko Nyi Sasa is real. Andun aliyafo Africa alifunti moleta 3 years jonta ada boro akanyeng state of emergency kele just because aman lafi mola 3 years jonta happen wule yatina but he's lying about it. The corona is not serious in Gambia at all. It's not even a serious disease anymore now. Just let's get out and get him out. And then yafo fananko what's he called again? Bensouda. Ati he's stupid for coming, for saying that ati sasatale. Anyanta bulala ada baro wole funti. Ati mu UDP mbaleti wole muni ati nabe funti la. Abe ada bara baro nyole give la power la. Pour wole yafo Gambia ko stay at home. Hey Allah. So ni ada baro won funti. Aya fo ngaf sasa nyin sotale. I don't think aya sotale. Molko aba fanek
marala because ani mole ya benyola no mi ya soto bari mamoy folo mole ya declare ko aya sotole comme ite ya fanya ni minister wol Aissatou Njie and the rest people say that they are sotole Aissatou Touré sorry ado amon fonti ite malon fo wolta jawyata katambe ateta dolbi ye ikastole abuko jawya bake community tanu dolbi ye ikastole aka jawya bake fo ikal rafila fa and then yena fese ya domandi comme malaria dron dol kasato ay jawya bake dol kasata abuko jawya bake bari hani ya tara wol balanta ka fonti o maybe wol be fonti la imon fonti folo ite ninyi ke fonti ta ka Gambian life safe ka fo wole ko ngasa tole ali stay home community ngake nyaminu mune yati na iba folo wole ko imanyan na stay there mol bula ye fa Sirif Cissé ya jele nyim politique and nying hunger for power ye ke nyamen Sirif Cissé imanke moti kotake Sirif Cissé hada madingo ji so tela kotake Sirif Cissé ite kela fansum video jibele ye fansum mirror use Sirif Cissé ite you don't have a heart anymore Sirif Cissé mure munyinti Sirif Cissé ngamere ite lafta Gambia kela government ite lafta kela Gambia government ye Gambia look after Sirif Cissé then how you hating Gambia like this when you lafta Gambia look after iwa fala mole funti ye fa do you know this Sasa is real? Do you know Gambia healthcare is not good? Yeah, you say it in your video. So why are you telling them to go and die now? Sirif Cissé. What this Sirif Cissé? Wanting to be a president, what this? Sirif Cissé. Yajele practicing jealousy and practicing evilness and practicing hunger for power. Akela kindness and humanity be bundile. If you have little, you will go. Now you have nothing left. Sirif Cissé, dingol be bulu. Sirif Cissé, Nying is not for someone that have dingo to behave like this, Sirif Cissé. Sirif Cissé, it can behave very heartless and angry, Sirif Cissé. In your video, you are dying. Sirif Cissé, alal fanke moti, atul be min beteng, please. Ali mol dahandingiri yalla alal fanke moti. Atul be min beteng alal fanke moti. Alka Gambia non malundile. Alka Gambia non worile mol katala sutu mol bukasino no doesn't matter mol mentara any party. I'm not in any party now. Until I saw somebody developing Gambia, especially in the healthcare system. If I will ever go for party, but I don't think so. Because that type of president that will make me go for party again. We might be lucky. I believe in miracle. It might happen. But Sirif Cissé, I told Nyongol ka hunger for power nyamin and can do it the wrong way. It scares the rest of the Gambians that are not hungry for power. They just want Gambia fix. So please, if fanke modi, nyinku jawal ikafo minye ko moli funtikake, abula. Molti funtile ni wol kungo fata, bari ite toli be tinyala. Adon diningol lebe bulu, nying be la diningol afek la, ila diningol be malula, mol be diningol jela, warante ila diningol fansi nyo bulino at school. Nowadays diningol mol ka fengo fe min fo sokon. Iba mal kamin fo ika mo ila parents ni ila mol, ika diningol nyawal wala. Mosa fono ila diningol ko ite fama wanta Gambia be fa. Your dad want Gambia, all the whole Gambia to die of corona. That's why he's creating war all the time. Ni ila diningol man go through that now. In the future, ila diningol si menno isi na keno mo barke mati for example. Adung ila video be kiri ika war kiri Gambia. For example, ni alamantankala na yatra modol kambandol bije ambassador. Yes, stress for ila kumobe candidate. Because yalon now everybody stressed because no job, no money, and corona more silandile. When people have fear, they are sensitive, they are stressed, they're ready to die. That's why fear is not good. So now this fear is here with the corona. The whole world is, everybody is afraid. A lot of the people are afraid and just lose hope. All these things create crimes. Lose hope, hopelessness, fear. All this lead to crimes. And that's how the whole world is feeling now. So it's very sensitive now, the whole world. Or maybe you don't know. I don't think you're clever enough to know this. So I'm reminding you this listing. So mol be they're sensitive. So ni ya foko moli wuli yakele anan gondi by force. Mol mi yara iman kendea.
ya mirele ko Gambia President Bundi is like just going to Ami Jobe, break her door and kick her out. Wol be funtila. And ni wol funtita life dol sina banno bang ye fa. Because Ami wol table like ikata baro chu ka drag. Hani ya jame mi bota yeno. Is it not the United Nations that help us? Did you do it by yourself? I think you were hiding. It's the same as Barrow. Barrow have more security than Yahya Jammeh now even. So what makes you think that it's quicker? Are you mad? Last thing, this 1 year old talk, people don't have time for this. Please, give us peace. You know you cannot take Barrow out like that. Ni modul nyamata like it will be na yambasa bala ye funti ye famfa. Adun Ying is gonna haunt you forever. You already create another crime that some people get hurt, their jaw was removed. What about that man that his jaw was removed? I've never seen GoFundMe for him. I'm not seeing you talking about how to support him and help him there. Because you're the one that your jaw removed. Now you forget about him. You're looking for more people. You will fire jaw removed. Hey, Sirif Sise. Sirif Sise, muni hatina ite you are so wicked and heartless. Sirif Sise, this is beyond just wanting to be a Gambia government. Sirif Sise, please. If fanke motini hakul bete watela. Imu hadama dingo dronet. If fanke moti. You don't talk like you'll care about Gambia. You talk like you just want to be Gambia government no matter what. You're hungry for power. And you think about the money and you're going crazy. Calm down. Money that is not meant for you will never be for you. Hani ni mol fa. Itele be junu wodi le fan na dron. Ye to tinya, ye family la to tinya. So please, mol dahande. Now, mbe try la nga ñew fo quickly in Wolof. So luma doon wax moy Sirif Sise mooy góor goo nga xam ne fa defoon naa si moom si vidéo ay waxtu si gannaaw xaaral ma naan suma wonjo bi sax defaloon naa ko ay vidéo ay waxtu si gannaaw góor goo ñuy wax Sirif Sise ak góori soose la goo xam ne su sañoon de Gambia kenn du fa ne président ku dul Darboe ci façon ngi nit ñooñ la bokk xam na si ñoom ñu bari ñoo xam ne bugguñ kenn du président Gambia ku dul Darboe dana dégg li may wax ni dégg na Wolof good ndax fàtte naa waxaale loolu ci vidéo bi waaye li ma ko wax ak liyam léegi fa jógaat defoon 3 years jontam mooy ñetti at jot na pour Barrow génn xam nga Barrow muy toog fa noonu ñetti at lay toog su paree ñu wate mu génn buy génn buy toog ñetti at yi jot Barrow lànk siisu direeku ne du dem fi mu ne toog direeku làngale State House ba yépp làngale ko toog léegi ba ko war a làngalee toog ne juróomi at lay xaar ñu wate comme normal juróomi at yi ñuy wate instead ñu bari sawaruñ si ndax Barrow fa yéex si ni muy defaree réew mi waaye bugguñ saytaane ñoom ñu ne fa ñuy dem di watat Barrow di ko génne te xam ne duñ ko mën a watat di ko génne sordaare fañ leen di rey bugguñ nit ñoom ñu dee di génnee xam Barrow jar na dee xam bu génnee Barrow keneen ko ñëway raw Barrow fa ñuy jëlee président bu baax dana ma bett de waaye yàlla baax na Barrow or not anyway président buy mën a defar réew moo naqadi ndax ñun suñ nit ñi suñ ministre yaag ñëpp ay korop ñoom ñu ci bëri mu dee fukk leen juróom-ñettee yëpp yàqu ba nëb kon nag jarul rey nit fi ne bam ràngee xoon ne 3 years jonta ba yeneen gune góore tuxtaay ànd ak moom ñu génn sa mbedd ma di réeku rikki xam ci koo xam ne bañu kawam yi nii siñ ma yëpp a màbb lañ ko xeer wu rëy lañ ko dóor mu màbb ba ñuy xeex ñoom mu neen kooka de gisuma Sirif Sise muy wax mbiram gisuma ko muy génne ay nataalam Facebook naan ñëw leen ñu support ko may ko xaalis wala nangam ndax man maa ko def lii déedéet fàtte na mbiram xaw ma góor ga dund na xaw ma dee na ne bu dundee it àddunaam yàqu na ku sa siñam kaw mi yépp màbb fi mu ne xam ñeneen ñu ca gaañu it waaye kenn deewutoon ñun fañ tiitoon ba man maa tiitoon ba nelaw ma keroog foog ne ndax nit ñi dañ dee ndax ay soldaar la ñuy dem di xareek ñoom ne Barrow génn te soldaar yaa nga amee ngànnaay Barrow moo xupp fi mu ne yaa jame ngànnaay ndi Gambia ba tey dalagul réew moo xam ne fañ ko jëlee si di teg fañ koy garder lu yàgg moo tax ECOWAS yaag Sénégal soldaar yaag yooyu ñu ne fa fi ne moom su waree dem ne fay song Barrow te Barrow xupp yaa jame kaaraange mooy ne fay raylu boppam moom melentaan waxam ni moom te demul de mu ngi toog Angleterre fii di bef ba fi wax groupe am gën a Gambie lay yónni mu ne ñu génn mu ne fa bëgguñu génn weer wi fanweeri fan ak ñett fanweeri fan ak benn weer wi ne nii si weer wi dee nii mu ne na ñu génn by force def xeex bi génnee Barrow by force neex na xadi comme nañ defoon jàmme waaw parce que
corona bi de xamut Gambie corona bi de ni bu mu tax nit ñi toog te moom kat fa njëkk a def vidéo ne corona bi de dëgg la fay rey toog leen seen kër yi nangam ak ki nangam waaw Adama Barrow nag moo tasaare corona bi moom ministre mi ñoo doon def meeting moo tax corona bi bëri lu ne mu ba fi wax corona bi nit ñi jógee Sénégal ak nit ñi tukki ko yóbbu sa réew ma waaye mu ne Adama Barrow lu tax mu doon dajee meeting nitam ñi di meeting xaw ma laan parce que ñooñu fañ dégg ne moom fa bugg a def trier jonta moo tax ñooñu doon meeting kon ñooñu ñoo tasaare feebar bi kon nag na nit ñi génn def ko trier jonta bàyyi foos xare moom foo wetul de ni muy forcé pour Daabo jël nguur gi nii fay yàqal Daabo parti bi ba tax nit ñi duñ ko votal ndax moom fay wax ne moom ci UDP la ne ci parti Daabo bi ba pare fay direeku di wax waxi soxot yoo xam ne ku wét ku ne du ko wax ne mukk la àddina rek Daabo dana génn xaw ma Barrow dana génn moo ak Daabo ñu toog fa Barrow xam naa ne fa yéex ci ni muy defaree réew mi Barrow yéex na ci saka mbiri lapitaan yi waaye lañ waxante dëgg Afrique si boppam moo neexut a defar président buñ manti xam nag ku ma sa gis Afrique bu jekk wax ma ko Rwanda ma ñuy wax noonu sax de soo gisee président ba taraay kon niti Rwanda ya ñoo bokkut ak yeneen niti Afrique yi ne Afrique fañ wuute gox nit ku ne ak jikkoom gox gu ne ak seen jikko niti Rwanda na man xaw ma leen xaw ma seen jikko xaw ma ndax nit ñu dëggu lañ xaw ma xam naa ne réew ma fa tuuti te xam naa ne réew ma fa xamoon ndimbal yu bëri ndax xeex ba fa xamoon waaye xam naa ne ku dem seen niti réew ma ñoo pare pour dimbali réew ma réew mu nit ña pare pour dimbali ko réew ma du mos a dox réew moo xam ne nit ña ñëpp nga jóg riit jëmali président ku ne may do président te ku ne may dee wala kenn du fi toog di yàq nguur ga di yàqal nguur ga di dagg ay courant ak lu ne ñu di ko def fii vidéo yoo xam ne nit ñi fa ñuy dem ba ca courant ya fañ koy defaree nawet di dagg vidéo ya gis nañ ko Facebook fii nit ñi def nañ ko nguur ak Barrow gi man neetuma ci nguur ak Barrow génn naa ci bu yàgg su ma si ne woon duma ko làq-làqal xam ngeen ma juru leen ma jëndu leen ma waaye may wax suma bàmmeel rek li may wax nii beneen président bu fa toogoon nit moom lay wax dëgg la Barrow fa yéex ci defaram nguur gi waaye ñoom fañ xañaane Barrow nguur gi te sib ko te jéppi ko ngir ne Daabo moo war a dongu ne ca nguur ga lii mooy ndeyi mbil ak problème bi te ñun nag sonn nañ te jaxle ndax Barrow de su yàlla ne du fa génn gum ñoom luñ ko sib du fa génn das da réalité te kon ñoom fa ñuy ràng di ñu fitnaal ak ràng di ñu jëmbatal fitna xaq yi du leen jig nag duñ leen ko baal xaq ndax ñun fa ñuy tëdd guddi duñ nelaw di jaaxle te ñoom fa ñuy reylu nit ñeeka màbb nit ñi seen siiñ yeeka xam na ci génn góor goo xam ne siiñam ma fa màbb ngir lii te ñeneen ñu bëri gaañu woon ci beneen trier jonta biñ defoon fi mu ne nii nit ñi nga xam ne ñu ngi xam ne ci xatam corona nit ñi ñëpp a ngi naqadi deret ñàkk jaaxle tiit fa yomb pour nit ñi jóg di xare ndax nit bu ñàkkee tiit ragal fay naqadi deret te fay pare pour dee ren àddina si yëpp a naqadi deret ndig corona bi mu jóg nag ne fi mu ne nag na nit ñi def xeex bay force mu ne corona bi su xeboo mu xam sax nit ñi fa ñuy génn xeex ba pare mu ne lu tax ministre boobu noonu tudd Taalib benn ci KFC lifin yi mayo yi KMC mayo bi nga xam ne ni ci UDP la ne fa xam suñ benn mayo boo xam ne ci UDP la ne génn góor tudd Taalib Bensouda fa xam corona bi génn di wax nit ñi ne corona bi day dëgg la xam naa ko waaye maa ngi tane toog leen seen kër yi di wax nit ñi daal lu tax ñu war a toog seen kër yi di leen wax mbiri feebar bi vidéo mbaa ngi nii déglu leen ko maanaa naa le wonjo Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Man la Talib Ahmed Bensouda, Lord Mayor, Kanifing Municipality. maa ngi nuyu askan bi yëpp suma mbokki Gambien yi waa KMC di leen sant di leen gërëm di leen nuyu si julli bi di leen wax yéen yëpp Eid Mubarak tey dama ñëw fii pour yëgal askan bi ne bu yàggut dama def COVID-19 test yàlla def ma receive test bi tey test bi is positive depuis boobu maa ngi ut néeg fu nga xam ne man kenn kese maa fa nekk da nga gis ne ma ñàkk ko wala suma famille ak suma njaboot yi ak suma àndandoor yi depuis fan yu passé nii maa ngi amoon feebar bu ma yëg suma yaram bi
ma gis ne suma bopp bi dafa diis lu ma mos du saf lu ma xeeñ du ma ko dégg ma ne xaaral ma jóg ma def test bi ma téye suma boppa bañ a dem liggéey même ma óor yàlla def nag test bi ñëw na positif so ma ne ma jóg ma waxtaan ak suma mbokki Gambien yi xam naa ne nit ñu baax ngeen nit ñu nga xam ne da ngeen bugg a seen dëkka bugg a seen joboot ak seen dëkkandoor ma ne ma wax leen ne rek COVID-19 lu am la jamono dafa jot fu nga xam ne ñun ñëpp ñoo war a jàppale nguur gi jàppale ante gis ne feebar bi mu jógee fii biir Gambia naka lañ mun a def loolu mooy ñu wàññi suñ tànk si mbedda bi dëgg la sol masque lu baax la raxas sa loxo lu baax la wante tamit soo mënee ñàkk a génn loolu moo gën a garanti lu nekk ñàkk a génn bi nag mooy lan mooy ñu wàññi suñ tànk si mission ak soxla yu nga xam ne amul njëriñ si ñun trop yu nga xam ne duñu yokkal lu bari suñ mënee wàññi suñ tànk si mbedda bi maa ngi ñaan Gambie ni yëpp ñu def loolu wante tamit comme Ministry of Health ak WHO nu mu ko waxee ñu buddi raxas suñ loxo yi saa yu nekk di sol masque nga gis ne wàllante bi mu wàññeeku coronavirus tamit ñu bari nañ ko am duñ yëg dara seen yaram wante mun nañ ko wàlla ku nga xam ne tam yaram bi dëgëru trop wala mag la wala mi ngi am condition bu nga xam ne moom sax xamu ko mu dal ko mu feebar wala mu génn àddina ñi ngi dégg news bi ne suñ mortuaire ñi ngi fees ñi ngi dégg news bi ne lopitaan yi yëpp tam ñi ngi fees kon waa Gambie ni ma ngi leen di ñaan am naa yaakaar bu bari si yéen ba pare man am naa yaakaar ne feebar bi moom na génn Gambia wante ñun ñoo ko fi mun a génnee nañ déglu nguur gi ñu jàppale nguur gi ñu déglu suñ security forces yi ñun yëpp ñu sol masque moo tax ma ne ma ñëw fii tey pour yëgal leen xibaar bi di leen wax ne tamit maa ngi in good spirits definitely tey la suma result ñëw positif wante tey tamit definitely suma yaram tam mi ngi gën a tane mi ngi gën a neex an yaakaar naa ne du yàgga man tam ma am full recovery maa ngi leen di santaat di leen gërëm di leen wax ne am naa yaakaar bu rëy si yéen wante am naa yaakaar tamit ne su soobee yàlla feebar bi na génnee Gambia jërëjëf. fi mu ne nii est-ce que lii nit ki ne war naa ñu wax ko pare pour nit ñi toog ci kër gi xam ne feebar bi dëgg la feebar bi man xamoon naa ko fi wax naa leen ko testuñ ma nag ndax numéro bi nga xam ne moom nga war a call ñu test la call naa ko bugg a dee xëy wuñ fañ busy maa faj sama bopp si kër gi waaye gëm naa ko 99% ne moom laa am gannaaw bi ma ko xamee sax dafa infect suma kidney ba ma tëdd si lopitaan ñetti fan kidney problème bi ma jox sax moo raw problème corona bi wax naa ne danaa si def vidéo fan yi incha allah pour wax leen pour ku xam kidney problème nga xam nooy war a demee lopitaan ndax bu du loolu doo xam ne kidney problème nga am te kidney problème fay rey léegi su fekkee ne kii génn na di wax ne feebar bi fa xam nañ leen ko moytu moom war naa wax ne kii warta génn parce que kii si parti UDP bi la ne suy liggéeyal nguur gi ci parti UDP bi la ne warta génn di wax lii ndax kon fay dooleel nguur gi mooy ne kon ñoom ñu bëree ngi mere kii ci li mu wax c'est lii de ñoom fa ñuy tax ba nguur gi du mën a jël ñoom ku ne ci seen parti pour mu liggéey ak ñoom mu ne lu tax Adama Barrow ci fam génnul wax wala yeneen ministre yi ñoo war a génn wax ndax beneen yeneen ministre yi fay xam feebar bi suñ vice président bi jigéen jooj Aïssatou Touré fa xam feebar bi ministre of health fa xam feebar bi mooy ministre bu xamee wàllu wér gu yaram ak xawma ban ministre ak xawma kan foog naa ñoom ñeent daal xawma juróom ci niti nguur gi ñoo xam feebar bi Adama Barrow sax fañ foog ne fa ko xam ndi fa neexoon ak ñoom waaye waxaguñ ne xam na ko mu ne ñoo war a génn wax ne xam nañ feebar bi waaye duut kii parce que kii sa parti UDP bi la bokk kon mu ngi dimbale nguur gi di leen won ne feebar bi dëgg la kay su ko defee nag nit ñi mën a toog ci kër yi su ko defee nag nguur gi mën a xam xaalis bitim réew di dimbale nguur gi di ko jox xaalis gis si moom xaalis bi rek lay xalaat ba faalewut nit ñi suñuy dee léegi su fekkee ne Aïssatou Touré mu ne ci mi vice président bi génnul wax ne man maa am corona ñeneen ñi it génnuñ wax ko mbala xëy na seen corona bi fa gën a métti danañ génn afta moom lu muy xaaye kii ndax corona bi de fa mel ni si butu xam na ñenn ñu ko xam ne suñ ko xamee fay métti ba ñuy waaj a dee ñu rëcc xam ñenn ñoo xam ne ndax seen bos du métti trop fay mel ni man ba ma ko xamee woon rek métti na waaye méttiwut trop ba ma des ci diggante dund ak dee kidney infection bi sax de moo gënoon a métti dan corona bi ci man
léegi moom nu muy xaayee kii génn di wax nit ñi feebar bi ne xam na mu ne déedéet te moom kat fa njëkk a def vidéo fi ngay xamee ne politique bi ak bugga ne ca nguur ga fa dofloo kii fa njëkk a def vidéo ne ñëw leen toog leen seen kër yi feebar bi dëgg la feebar bi fa xam te xam nga Gambia xamuñ lopitaan waaye feebar bi Adama Barrow ko tasaare si réew mi nangam ak nangam moo ministre mi ñoo ko def ñoo tax mu bëri de ñoo def nii def naa lu ne mu kebetu sa ëllëg sa rek nag xawa sa gannaaw ëllëg sa ëllëg sa mu jëfuurati def vidéo ne lu tax góor gi ba mu gisee vidéo góor gi rek mu def vidéo ne ko lu tax ngay wax ne nga xam feebar bi ngay dooleel nguur gi kon di leen wan ne feebar bi dëgg la di ko wax nit ñi su ko defee nguur gi mën a ne di tappale di jël xaalisi nit ñi nguur gi bitim réew mën a ne di dimbale Afrika di dimbale nguur gi te nguur gi fa ñuy lekk xalal ja xam naa ne bitim réew saa wuñ dimbalee nguuri Afrika ñoom ñu ci bëri bu dee fukk la xamal ne ñaaree wala benn ba la Afrika yi jot la ca def yëpp seen bopp lañ koy dimbalee ñoom ministre yaa yëpp séddoo ko xam naa loolu waaye lii nit ñi fa ñuy xopp di dee est-ce que mbiri xalal ji ak mbiri naqatu xalal ji war nit ñi waruñ ko génnee fi mu ne tegee ko boor te xalaat nit ñi dee moom war naa wax ne kii warta génn di wax loolu ndax kii nii fa ko war a baxee nguur gi ñu génn wax ko moom jaru muy wax lii di dimbale nit ñi pour buñ dee ba pare fa dof ba xëpp mu ne kii feebaru mu ne kii xamul feebar bi kii fa sibbutu mu ne ko yow ngaa sibbutu ba pare nga ñëw malaria bee la mooy ngaa sibbutu ba pare nga ñëw di wax ne ñii saasaale bee la corona moo la jot moom fi mu ne mooy docteur bi test kii ba xam ne fa sibbutu de mu ne ko ngaa sibbutu dikk toog di wax ne ngaa feebar ndax ngaa dof nguur gi ngay dimbale ngaa dof waroo xoon a wax loolu nguur gi seen ministre yi nga war a ba ñu génn wax ne ñoom xam nañ feebar bi Talib Bensouda yow su fekkee dag may seetaan yow sa jabar yow jërëjëf well done si li nga def nii yow lii doesn't matter who come out first yow def nga good Gambian citizen nii lay def good citizen in general man sax ma fi xamee koro bi génn naa def Facebook live wax ne xam naa ko ba ma tanee it def naa vidéo fii wax ne xam naa ko vidéo Facebook live ba sax ba tey mu ngi fii te di séem la ma ni bëri doon wax ne lu tax ma génn wax ne xam naa ko may tax nit ñi di ma daw wala may tax lii xam ñu bëri ñu ko appusé tamit di ma bind si ron di ma message di ma call si ron naan ma man mii xam naa feebar bi yow naka ngay def ba tane yow nii jërëjëf waxal ma li nga def ba tane soo baax na soo xamee yenn nit yi la xas boo duutoon ministre sax KMC lifin sax ñu xas la mais yow sax ba tey fañ lay xas roqiloo mu ngi noonu nga xam ne mooy sa mag te mooy meyo bu mag bi mu ngi génn di wax bay jooy ci mbiri feebar bi di wax nit ñi ne leen dimbale nit ñi ci feebar bi kon yow boo xamee feebar bi génn wax ko loolu baax na bul wàccee sa bopp te bul ruus te bul mer ñoom ñëpp buñ lay xasit bul mer xamal ne ñoom fañ bugg a nekk ci nguur gi ba mel ni dëmm yu gaynde yu gis jalam ndawal rek comme ça gaynde yu xiif fukki xat nga taxawal fële jalam ndawal ne leen du ngeen ko laal gis nga ni ñuy def noonu la ñii di def moo tax humanité fa génn ci ñoom fa rocceeku ba set wecc yërmandeeg humanité ak doomu aadama njaay buñ dee xalaatatuñ ko xalal jaag State House ba rekk la ñuy jëf-jëfi xalaat yow nag seetaan leen ñuy jëf-jëfi yow defal sa humanity defal sa good job defal sa I love the citizen job ndax Gambie président de kenn xamul ku koy dox kenn xamul ku muy si loxo kan lay mujj président bu ñëw sa morom dem kenn xamul ku fay end up doy président wala sa doom dafa président wala sa mbokk dafa président kon nag ñun ñëpp a war a dimbali réew ma te dimbali nit ña fañ tuuti te ñàkk te sonn taluñ jëf-jëfi di xalaat di ñu rey li ñu nguur gi def di ñu ñàkk toppatoo rek doy na waaye yeneen nit ñi it bu ñuy xalaat di ñu rey xàq ji du leen jig gis nga maasi UDP yow Talib Bensouda li nga def nii mooy tax nit ñi votal UDP yow sa maasi mooy UDP bu baax boo xam ne danañ tax nit ñi votal UDP xam ne you have Gambia in heart maasi Sirif Jompaha Biri yi le fa jóg bugga tukkal àddina mu ne na nit ñi génn dee yoonam néew ci maasi Sirif Siise yii fañ koy waaja robi fa soxota bon mu ne na nit ñi génn te dee yoonam néew sa mooy tax nit ñi duñ votal UDP ndax fay won nit ñi ne moom faalewut niti Gambien yi moom xalal ak State House rek moo ko ñor
moo tax saaw ne mu ngi naan Adama xaalis yi nit ñi ngay lekk da nga génn foofu Adama xaalis yi nit ñi ngay lekk da nga génn foofu néew leen di defar réew mi nee léegi su fekkee ne mu ngi wax loolu pare nag ne nit ñi nañ génn suñuy dee si corona bi nañ génn dem génnee Adama by force end of the month mooy ne xalal ji ak state house bi moo ko gën a duut bakkani nit ñi te kon su boobaa Gambien yu wét yëpp dootuñ ko votal fay yàqal UDP parti fañ ko ci war a génnee fa dof warta ne ci benn parti fa feebar te sibbutu te prestamol xamut waaw lii laa wax si tey fi ne mu ngi rangaat di campagne ne weer wi bu deexee nitam ñu fa ñuy jóg def hysterie jonta by force te xam nañ ne Gambia yaa ngi si lockdown ku ci xam mbokk Gambia nag kuy dégg ñuy wax mbiri hysterie jonta jóg leen ne leen nañ dallu ji def seen bopp nit ñi taluñ fi mu ne nii di gis nit ñi dee ci corona bi Gambi nit ñi jaxle far nag ngeen ñëw naan ngeen di rey seen bopp te ngeen gunee guur yi ndaw dara jotu leen ngeen dënge te reylu seen bopp ku ñàkk fayda te dof demal ñu robi la ci nawet lañ ne Gambia bàmmeel yaa nga nooy te neex a gas kuñ ci robi tristise ne noñ ñi Angleterre fii ak kopp kofeem di la seetaan sa vidéo ba ñu di la rob ci suuf su nooy sale Afrika peel tàppal la ca yaa xam boo demee xajjana santal yàlla mu toog ne nonga taxi driver lay dawal Angleterre ne nongu ta taxi ya di waxtaan ak tubaab ya di leen dawal di leen yóbbu fa ñuy dem yow ñu robi la wax naa leen ko nag salaam maa ngay dem wax leen seen mbokk ya Gambie ñu def seen bopp nit ku ci xam mbokki gune góor gu dégg muy wax mbiri 3 years ak fukk te 10 years ne ko mu def boppam nit Adama Barrow lu ko dese pour ñu wateel ko bëriwul benn at ak genn wàll la ñu wateel ko kuy gañe na ñuy dallu te jéggal nit ñi xaqi nit ñi du leen jég nit ñi tiital saawu nit ñi ne ba bëgg a xam jàmm ñu jóg di tiital nit ñi xaq ji du leen jig man de sari si se baxaluma la suma xaq ji may def man ni may tiitalee saawoo jógee ci 3 years jonta bii may tiit man saawu ma ci tiitee ba nelaw ma guddi bu ne rek baxaluma la ko xàllaaxi na danga jël ci sa bug bu baax bi xaq yooyu yëpp jox ma ko ma yokk ci sama bug bu baax bi wax naa la ko nag salaam baay